أتاب للمملك الأوتان. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax na ne dafa am benn bis may dox ci Touba sunu boroom subhaanahu wa taala daal ne ma sa dëkk bii di Touba dey ñaari yëf daje na fi ci yow. sëriñ bi ne ko ñaari yëf yooyu yu mu doon. sunu boroom ne ko dangaa dem ba toll ci man foo xam ne nii loo ma ñaan dinaa la ko may. suuf si nga taxaw itam muy suufu Touba loo ma fi ñaan dinaa la ko may. ci noonu sëriñ bi wax sunu boroom ne ko ndax bind nga suuf suy dem aljanna. sunu boroom subhaanahu wa taala ne ko déedéet. sëriñ Touba ne ko dama bëgg nga defal ma suufu Touba muy suuf soo xam ne day dem aljanna. ci noonu sunu boroom ne ko may naa la ko. wax nañ ne sëriñ góor mat jaw mas naa yabal ñaari ndaw ci sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu jox ñaari ndaw yooyu ab ëmb akub bataaxal ne leen nag bu ngeen demee na ngeen dal ci kër sëriñ Masamba. ñi dal fa moom. ci noonu ñi xamal ko ne ki leen yónni daa bëgg mu àggale leen ci sëriñ bi. sëriñ Masamba daal leen di àggale ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. bi ñu agsee ba teg ëmb bi ci suuf sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba daal di yuutu bataaxal bi. bi mu ko jàngee daal di wax sëriñ Masamba ne ko fas-fas boobu lu ci nekk. bi ko sëriñ Masamba feccee mu doon 300 dërëmi ngurdu. mu daal di fecc itam ëmb bi. bi mu feccee ëmb boobu fekk ci 3 mbalaan. sëriñ bi daal di fopp 3 mbalaan yooyu teg ko ci wetam. daal di leen wax nag ne leen dem leen ci daara sëriñ Masamba ngeen dal fa moom tees na leen woo wax ak yéen. ñi dem ci sëriñ Masamba dal fa am fa ay fan. benn bis sëriñ Masamba ne leen buñ jullee takkusaan ba noppi sëriñ bi nee na naa ànd ak yéen daal di dellu fa moom. bi nga xamee ne dellu nañ ci sëriñ bi ba daal di nuyoo ak moom sëriñ bi ne leen yéen de seen baay bi leen fi yabal wàcc na. yéen ñi mu yebal itam ngeen dikk wàcc ngeen. daan na leen nag tey de day àllarba rek moo tax. waaye kon ma jox leen ndigal. waaye da ngeen di dellu ba beneen yoon. bañ delloo ba ay fan sëriñ Masamba dikkaat daal di leen waxaat la mu leen waxoon. ñu daal di àndaat daal di delluwaat fa sëriñ ba. ba ñu àggee mu ne leen ñëw ngeen ñu ne ko waaw. sëriñ bi ne leen ndigal liñ leen di jox ndimbal lay àndal. ndimbal li nag na ngeen ko yóbbu ba ci seen kilifa googee nga xam ne moo leen fi yabal. ndigal li nag mooy Touba googu dey dàqul ci barabi jamono ji waaye moo gën a mucc ci seytaane ci barabi jamono ji. ndax Touba googi ngeen jóge ku fa nekk te nekkal ma fa di nga texe te seen teraangay àdduna du aju ci seen coono. kon Touba képp ku fa nekk te nekkal fa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba yàlla dina la defal jàpp ndal ci say mbir àdduna ak alaaxira. ndax Serigne Touba dey lislaam rekk la fi nekkaloon. Serigne Touba ne leen Touba googu dey nañ ma fay nekkale mooy li borom bi digle lépp nga def ca la nga man la ca des nga yéene ko. waaye itam li nga xam ne moom la borom bi tere nga bañ caa jéem dara ba ak tële di la ca fekk. ne leen nag bu ngeen demee ngeen laajte kër Serigne Matar Penda dina leen yóbbu ca Moustapha mu dalal leen. ba tey itam wax nañ ne am na kilifa goo xam ne Serigne Touba da koo joxoon ñaari gone. booba nag moom kilifa googu noonu mi ngi nekkoon Touba. waaye itam mu yoroon yeneen ñaari gone yooyu nag daal di faatoondoo ci diggante bu gàtt. loolu nag tiital leen ba mu wax yeneen ñaar ñi ki des ne leen nañ dem ca Cheikh Moustapha ca Njaareem mu sàkkal ñu beneen barab. ñu jóge Touba nag daal di jëm Njaareem. bi ñuy agsi Njaareem nag ñu ngi fi agsi ci waxtu julli suba. waaye nag booba dafa fekkoon mu nekk guddik lay. ñu xaw a tooy ba mënuñoo dugg ca jàkka ja. ñu daal di wutali nag daara Sëriñ Saïd Mbàkke. booba fa lañ dal. ba ñu àggee fekk mu fay taal ba julli ji. te moom daraan def bu jullee ba noppi ñëw ci këram di root di indi ci kër gi. fekk sëriñ bi mu jullee ba sëlmal la wax sëriñ Siré laajal ma fere yi ndax am na kenn ku ci am gan ku bàyyi ko Touba am déet. sëriñ Siré raam ci sàppe yi ba mu daj gis ne amul kenn ku bàyyi ko Touba. mu ñëw wax ko sëriñ bi sëriñ Saïd dellusee fekk leen ca kër ga ne leen yéen dey dama leen di daal di yeggale ci sëriñ bi. ndax biñ sëlmalee rek la sëriñ bi doon laaj ndax amul ku bàyyi ko Touba. ci noonu sëriñ Saïd daal di dem yegge ko sëriñ bi wax ko sëriñ bi ne ko demal nga wool ma leen. ci noonu bi nga xamee ne ñëw nañu sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba daal di wax sëriñ Saïd Mbàkke ne ko àndal ak gan yooyu bàyyi ko Touba. ndab loolu nekk ci biir nga jox leen ko da ngeen xewlu ci bu baax. bi ñu agsee ñu fekk muy cere lu ànd ak ndawal lu bari lool. ñu daal di xewlu
biñ xewloo ba noppi daal di ñëwaat ci néeg ba àgg suuf noonu rek am ku fee tasu. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba daal di wax sëñ Saxit ne ko demal seeti kooku di yëglu ba xam kum doon. mu dem daal di ñëw ne ko sëriñ Basiiru la.